ginnaaw loolu noo ngi doon wax ci lu aj ci tuub doon wax itam ci bàkkaar yi ak xeeti bàkkaar yi am tey nag nu bëgg a àggale tuuti ci lu aju ci bàkkaar yooyu. bàkkaar dafa am loo xam ni sëñ bi suumu dambi da ko tudde mooy gaafuk bàkkaar yi waaw am na fu mu wax ci majmuwa bu mag bi ne bàkkaar yi dafa am gaaf gu ci ne maanaam bàkkaar dafa bari jafe-jafe yoo xam ne bàkkaar a ko indi bari na mbir yu lëj yoo xam ne bàkkaar a ko indi bari na ay fitna ak ay balaa ak ay musiba yoo xam ne bàkkaar a koy sabab sëñ bi ci majmuwa bu mag bi wax na ne fa inna damba fa inna su'ma dambi yurisu alxirmaana wa yuqibu alxidlaana wa qayda dunubi yamnacu min almashi ila taacati illahi walmusaaracati ila xidmatihi teg ci ne wa nahaytukum an alisraari fa innahu yusawidu alqalba fa tajiduhu fi dulmatin wa qaswatin la xuluusa fihi wala safwata wala ladata wala xalaawata fa yajuru saaxibahu ila alkufri wa shaqaawa mooy booba daa njëkk a digle tuub te di ko def ci waxtu wu ne ak jamono ju ne ndax nee na tuub mooy tax nga mën a am tawfiq yi mën a topp suñu borom tabaaraka wa taala mën a gëm yàlla mën a nekk ci njubam daal ci teg nag ne bàkkaar yi moom dafa am gaaf gu ci ne gaaf gi ci ne fa muy tàmbale yow mooy dalay jural maanaam xañ la barkeb suñu borom tabaaraka wa taala maa li ngay def dara du ci am barke foofu lay tàmbale yow dalay jural itam gàcc ak tey ak ëllëg daal cee teg ne bàkkaar yi mi ngi mel ne jéng boo xam ni dalay jéng ba doo mën a dox jëm ci topp yàlla mbaa lu neex yàlla doo mën a itam liggéeyal suñu borom ci kenn anam rawatina gaa yu baax yi doo leen mën a liggéeyal moom maanaam ab jéng la ci yow ci lu baax doo ko bëgg doo bëgg ñu baax ñi doo ko jublu daal même boo leen bëggee fi ne doo leen jublu doo bëgg a dem ci bërëb yu baax yi wala fi ñuy defee lu baax wala fi ñu koy waxee yeneen bërëb yi moo lay gën a loolu nag sëñ bi daa xam ne boo ci saxee bu yàggee loolu ñuy wax israar mooy nuuru ci bàkkaar day jur xol boo xam ne day lëndëm këriis lëndëm goo xam ni day jur ak woow ci biir xol bi nga xam ne day mujj dara dootu ko mën a te setal moom dara dootu mën a tax xol boobu baax dara dootu mën a tax xol boobu jag dara ci bànneexu ngëm yàlla ak neexitu ngëm yàlla ak ragal yàlla ak jaamu yàlla yooyu doo ko mën a teemos moom xol boobu mooy tax nee na borom ci kéefër fi ne daanaka la gën a jëm kéefër ak texee di yàlla ci yàlla musal kon foofu la di daaneele mooy bàkkaar yi dafa li tax mu mat a moytu bàkkaar mooy dafa bari lu muy jur mooy gaaf de cene goo xam ne moom li muy jur maanaam yàlla ci yàlla musal moo tax sëñ bi bërëb yu bare bari dana aaye fi ne boo gisee mu aaye mooy yàlla lu bare bari da koy lëkkaleeg lor ju ci ne am na fa wax ne wal tasbiru an jumlatil maasi yakfikum arrahmanu durral aasi wax ne na ngeen moytu mboolem mooy yàlla yëpp na ngeen ko moytu seen kem kattan na ngeen muñ walis xeeti mooy yàlla yëpp ne bu ngeen ko defee lor rek ji ne ci lor ji nga xam ne moom la kii mooy yàlla di àndal dana leen suñu borom dana leen ko fegal am na fu mu wax ne wa minhu tarku dambi wal uyubi taarikuha yafuuzu bil uyubi maanaam daa bokk ci maanaam bakkaar yi ak sikk yi li fi mi ngi ànd ak yow dina sa xol maanaam xëy bu doo ci àgg aybu mooy xijaab bi nga xam ne moo dox sa diggante ak xëy bu maanaam kumpa yi ak yi yàlla yu baaxee gaa yu baax yi dara ca tey àgg mooy sikk yi ne ci yow ak bakkaar yi ne ci yow loolu sëñ bi wax na lu bari ba maanaam xijaab fi ne nit ki lu mu bëgg lu baax lu mu bari ay jaamu yàlla nii lu mu bari ay jaamu yàlla nii tey nuuru ci bàkkaar wala muy def ay bàkkaar
fi ne tey kooku du àgg mukk ci yàlla man xijaab lay am dox diggam ak sunu borom tabaaraka wa taala boo xam ni sëñ bi da wax ne alxijaabu yatawalladu min addunubi man xijaab li koy jur mooy bàkkaar dégg nga kon loolu jeexiti bàkkaar yi moom lu mat a xam la ndax jeexit yi du yem ci yow fi ne tey am na jeexit yoo ci yow la jëm tey gàllankoor rek mbir yoo xam ne ci yow la jëm waaye am na yoo xam ne fi ne da lay jéggi dem ci doomu aadama yi nga dëkkal am yoo xam ne day dem ci njaboot gi nga nekk am yoo xam ne day dem ci société bi ci moom moo tax bàkkaar di lu rëy am loo xam ne day dem sax ba ci doomu aadama yëpp lay lor xam nga suñu borom wax na ci alxuraan ne zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un ay bu am solo bu mat di taxaw mooy mboolem yàqute gi nga gis ci kaw suuf jafe-jafe yi nga gis ci kaw suuf maanaam doomu aadama yee ko waral maanaam ñoo seen loxo génn ci xam nga ñi ngi wax ci jamono yi tàngoor wu metti bi dégg nga dañuy wax tabaqatul ozone tàngoor bi xam nga maanaam tabaqaat bi nga xam ne moo muur suuf si dafa am ay bënn yoo xam ne maanaam saxaar su bari seeg dégg nga maanaam usines yeeg ak gasoil yi nga xam ne dañuy lépp di dem ci kii moo def ay bënn ba jur nag tàngoor woo xam ne tàngoor maanaam tabaqa bi nga xam ne moom daa fegal tàngooru metti bi ci jant bi tabaqa boobu dafa am ay bënn tax nag tàngoor bi gën a metti te day gën di metti suuf si day gën di tàng moom loolu nag doomu aadama génn ci ndax lépp da koy jëfandikoo xam nga yàlla moon tàggatal lépp waaye niñ ko jëfandikoo daa jaru yoon moo tax mbooleem jafe-jafe maanaam boo gisee géej gi fi ne yàq nañ ko yàq nañ ko mala yi ci nekkoon yu bari gis nga ñenn yaa ngi dee ñenn ñi maanaam kii ndax niñ ko jëfandikoo baaxul jéeri ji itam noonu zaharal fasadu fil barri wal bahri noonu la ko seen war a wax maanaam yàqute gi mi ngi ci jéeri ji mi ngi ci géej gi bi ma kasabat aydi naas di ko jural nag mooy jëmmi doomu aadama yi ci boom ñoo ko jur ñoo ko def seen loxo génn ci suñu borom nee na li tax yàqute gi feeñ li tax ma bàyyi jeexit yi lor jooju ngeen gis ko maanaam mu agsi ci yéen ngeen di ci loru mooy li yudiqahum ba'da alladi amilu maanaam ngir ngeen mos lenn ci seen i jëf nga am du lépp sax am na ci yoo xam ne suñu borom a koy fekk waaye bu nu bàyyi woon fi ne maanaam suuf si yàqu na bu yàgg-yàgg équilibre bi am ci suuf si xam nga doomu aadama yi dañ koy soppi moo tax laallahum yarji'una neen dama bëgg sax ngeen delsi maanaam da leen di xaar ngeen delsi ngeen bàyyi maanaam loolu lépp te delsi fii moom delsi jubag suñu borom tabaaraka wa taala kon dañuy gis ne kon jëmmi bàkkaar dégg nga maanaam dafa am ay jeexit jooju nag day feeñ ci kaw suuf di feeñ ci géej gi di feeñ ci jéeri ji di feeñ ci doomu aadama yi di feeñ ci jëmmi doomu aadama ji nga xam ne moo koy def ak ña ko wër dalika bi ma qaddamat aydikum loolu suñu borom wa anna allaha laysa bi zallamin lil abidi suñu borom moom loo jëf rek di nga ko gis moom du tooñ kenn te fi ne mi ngi nuy fegal yu baree bari sax nag maanaam moo ci dugal loxoom waaye kon mbir mi yàqu na bu yàgg waaw mbir mi yàqu na bu yàgg kon lu yudiqahum ba'da alladi amilu du kull alladi amilu moo tax kon musiba yi am ci kaw suuf yëpp jàppal ne fi ne bàkkaar yee ko waral xam nga am na athar buy wax ne bis bu ne géej gi ci boobu dana mer ngir doomu aadama yi li ñu fi def ci bàkkaar ci mooy yàlla ñaan suñu borom ne rek ma waroon a may rek ma tuuru ci seen kaw ñu faatu ñoom ñëpp nee na garab yi noonu la ñuy wax garab yi dañuy jàmbat ne ko daal doomu aadama li ñu lay may fii xam nga doomu aadama képp mooy ci kaw suuf muk jinne te ni ñu des ñëpp ci fi ne dañuy nekk ci ndigalu yàlla waaw yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l-ardi was-samsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathiru min an-nas maanaam nit ñi rek ñoo am ñoo xam ne dañu mooy yàlla ñu des ñëpp maanaam ci ndigalu yàlla dañ ne ñoom ñëpp nag bi seet dañuy jàmbat maanaam xam nga yàlla buur bu toll ne yàlla kenn waru ko may maanaam ki ko ñëwee may kooku sëñ bi maanaam boromu fi dëgg la ndax yàlla sëñ bi maanaam moo téye lépp maanaam waxtu ne mën naa jeexal mbir mi xam nga
yumsiku as-samawati wal arda an tazula maanaam waxtu ne mën naa jeexal mbir mi xam kooku sëñ boo ko dee mooy da nga xamut moo tax mala yeeg suuf seeg garab yeeg dégg nga ñëpp dañuy kii si mi dañuy ñëw ci kanam nii mooy tax ñe mën a dégg moo tax ñi ci ginnaaw mën a dégg dégg nga kon ñu xam ne musiba yi am ci kaw suuf daal xamal maanaam mooy yàlla moo koy sabab wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir maanaam mboole musiba moo gis xamal ne loxol doomu aadama génn ci te bari na loo xam ne suñu borom da koy jéggale ak di koy jëlale ak din ci dimbali ak din ci taxaw dégg nga kon mooy yàlla ak bàkkaar yi jeexit ji mu am moom lañ war a def dar sa tey bu soobee yàlla waaw suñu borom ci biir alquranul karim na gis maanaam leeral nañu ba tàyyi wax nu ne li ngeen def da ëpp dellu leen ginnaaw del si leen ci njubug yàlla gi ndax leen rek moo mën a dimbal doomu aadama mooy mu tegu ci njubug suñu borom bu mu wàccee ci kaw suuf danoo tëral aw yoon woowu mooy yoonu mucc loo ko gën a sor rek maanaam di gën a nekk ci musiba ak ci fitna di gën a jege itam da nga tumuranke ak sawara ëllëg moo tax suñu borom bari na loo xam ni day dox suñu diggante yi fi ne maanaam doomu aadama bu leen yàlla bàyyi woon fi ne taal nañ suuf si bu yàgg xam nga la malayka yi xam nañ li xew waxoon nañ suñu borom ni boo fi indee doomu aadama ci kaw suuf dañ fi tuur ay deret danañ yàq suuf sëpp te la malayka yi waxoon ñëw na day xool maanaam seen yitte jëpp réew yu mag yi dañ gis seen yitte jëpp mooy defar ngànnaay yoo xam ne mën naa faagagal adduna sëpp maanaam budget yi gën a mag ci yooyu lañ ko def xam nga sëñ bi loolu nga xam ne si yitte jëpp mooy lu faagagal adduna nga xam ne ngànnaay yoo xam ne bu ñu ko taaloon fii adduna sëpp ay tukkeendoo xam nga loolu sëñ bi amul njariñ maanaam xaalis bu buñ ko joxoon foqaraaw yi xam nga loolu moo ëppoon solo di defari ngànnaay yu xeex moo tax suñu borom fi ne tooñaange gi nga xam ne moom la doomu aadama yi def ci kaw suuf wax na ne tey maanaam bu doon lu ngeen def fi ne maanaam sax ma teg leen fitna ak musiba ba nga xam ne moom la xam nga maanaam mooy yàlla gu ne daa am jeexit ju muy jur daa am fitna ju muy jur daa am musiba mu war a jur suñu borom nag day wax ci alxuraan ne maanaam mooy yàlla da cee bari yoo xam ne fitna yi muy jur dama koy fekk waaye bu doon lu ngeen def ma teg leen musiba mi sax waaw moom maanaam dégg nga maanaam suuf si maanaam jóge ngeen fi bu yàgg mbir mi jeex na dund gi jeex na bu yàgg wala yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba dégg nga wala yuaxidu llahu nnaasa bi ma kasabu ma taraka ala dahriha min dabba bu doon lu ngeen def yàlla maanaam fayonte ko ak yéen maanaam suuf si kon boo dara maanaam dund doot fi amati moo tax mooy yàlla noonu la demee waaleykum salaam wa rahmatullah fi ne mboolem xeet yi nu fi jiitu woon ci kaw suuf sunu borom foofu la jaar ak ñoom leen nettal nañu ko ci alxuraan it ñu ci bari da leen di jox xéewal waaye xéewal ga la leen ko xañ mooy yàlla ak i bàkkaar ak ay ndëngate yoo xam dañ ko nekk ci kaw suuf wax na ne dalika bi anna allaha lam yaku mugayiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom dañuy jox ay xéewal waaye xéewal yi li feek noo ngi ci njub moytu lu bari ci mooy yàlla xéewal gi wëy buñ nekkee nag dugg ci mooy yàlla ak adduna sori njubug suñu borom gi maanaam suñu borom soppi xéewal gi muy leneen dégg nga suñu borom ci alquranul karim nettali nanu maanaam niti Seydina Nuux ya alayhi salaam ak fa mujj ak ñoom mooy alag leen ñoom ñëpp ngir seen mooy yàlla gu bari ak seenu kéefër ak seen gu wedd yàlla wa qiila bu'dan lil qawmi zalimina ginnaaw ba niti Aad yi ñëw nañ mu yebal ci ñoom yonent dégg nga yonent ba mu ñëwee wax leen ñu topp yàlla ñu lànk dégg nga maanaam di mooy yàlla ba suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp ni mu ko waxee ala bu'dan li aadin qawmi huud ginnaaw ba Samuud ñëw mooy niti Saalix
ñoom it suñu borom lam leen digaloon ñu lànk defuñu ko suñu borom faagaagal leen ñoom ñëpp ngir ne dañuy mooy yàlla dégg nga ginnaaw ba nit yi luut ñi ñëw luut xam nga ñoom nit ñooñu sax liñ def ci mooy yàlla gi gën a rëy ñoo ko doon def ci kaw suuf te mooy góor ak góor di sëy wala yaasu billah li ñuy wax góor jigéen loola tax na suñu borom dégg nga faagaagal leen ñoom ñëpp bëccëgum dara kam ñeenti mbugal leen boole yoo xam ne bu ci ne da nga yaakaar ne moom moo gën a rëy morom ja bu ci gën a rëy morom ji nga ne bii la musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id dégg nga ginnaaw ba dégg nga waa Madyana gis nga fa mu jaar ak ñoom wàllu commerce dañ daa nax nit ñi buñ lay peeseel bu fekkee yow dañ lay jaay peese bi maanaam dañ koy wàññi bu fekkee yaa leen di jaay nag maanaam ñu bari ko tatfif al mutaffifin waaye gis nga ñoom suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp dégg nga maanaam boo gisee ñoom ñëpp li tax yàlla faagagal leen mooy xam nga mooy yàlla dañoo mooy yàlla xam nga dañuy mbugal léegi nag mooy yàlla yooyu yàlla tax suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp fi ne léegi noo ngi koy def noonu yëpp ñoo ngi koy maase di ko def li ci am mooy suñu borom daa terale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw xeetam du leen faagagal ci nam doon faagagal yu njëkkee da leen bàyyi ba yoon xeexam bu lijjanti lépp ñoog maanaam yéefar yeeg ñëpp ginnaaw yonente bi daal bi mu ñëwee dootu faagagal nit ñi nam daa faagagal yu njëkk ñi da leen bàyyi ba yoon xeexam rek mu lijjanti lépp dégg nga mi ngoog moo tax zalika min ambaa'il qura maanaam mboolem li xewoon ci njëkk ñi ñëpp suñu borom nett nañ ko ci alquran naqussuhu alayka minha qaa'imun wa xasiid wa ma zalamnaahum walakin zalamu anfusahum fa ma aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni illahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wa ma zaadahum ghayra tatbib dégg nga wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid suñu borom bis bu faagaagal ñi nga xam ne ñooy mooy yàlla bis bu jafe-jafe bi ñëw ak fitna yeeg musiba yi maanaam dañ siiw bëgg caa génn fekk loolu dootu mënante ne moo tax léeg-léeg nag nga gis koo xam day mooy yàlla fi ne maanaam nga mel ne dara jotu ko mel ne ku nekk ci xéwal fekk loolu fi ne ay mbir yu bari da ci am li ci ëpp waa ji ci biiram fi ne bu tëddee moom kese nekku ci jàmm xelam dalut amul xel mu dal ñaareel ba itam suñu borom ñi nga xam ne dañoo rëy ak tooñ ñoom da leen di def li ñuy wax istidraaj mooy da leen di yokk xewal ngir mu gën leen a mën a duma ëllëg loolu am na ci mooy li yonent bi daa wax ne inna allaha la yumli lizalimi hatta ida axadahu lam yuflithu maanaam suñu borom da koy gën a bàyyi rek ci sagom muy nekk ci la ko neex bis bu ko nee maanaam niij nag bis bu ko jàppee maanaam dootu rëcc dégg nga moo tax yonent bi masaa wax loolu da cee teg aaya bi ma jàngoon léegi wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid jeexiti kon kii mooy yàlla yi ak bàkkaar yi noonu la demee day am jeexit yoo xam ne ñëpp lay laal doomu aadama yëpp ci lay dellu fi ne yonent bi daan wax juróomi bàkkaar yoo xam ni dafa xam ne saa yu ngeen ko gisee xamal ne am na juróom yoo xam ne moo ci topp ñetti juróom mbir yoo xam ne nee na fu ngeen ko gisee rek xam leen ne am na yeneen juróom mbir yoo xam ne faaw mu topp ci juróom mbir yooyu la ci njëkk mooy lam tadharil faaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinu biha illa fasha fihim attaaunu wal awjaau allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw maanaam nee na bu ñu nee ba aw ñaawteef nit ñi di ko def te duñ ko nëbbu kenn di ko fësal jàppal ne suñu borom dana indi ay musiba yoo xam ni ak ay mbas yoo xam ni nit ñi jiitu woon mag njëkk ñi mësuñu ko xam te fi ne loolu la ci gën a doy waar mooy mbas yooyu day agsi fi ne mi ngi ñëw moom xam nga corona bii fi jaaroon moom nga xam ne moom ñëpp a jaaxle ñëpp a tiit waaye gis nga bi mu jàllee moom gaa yi delluwaat ci lañ nekkoon nga day mel na mosu fee jaar maanaam suñu borom avertissement yu bari mi ngi nu koy def waaye teewul rek doomu aadama yi moom dañuy gën a taañaangal dañuy gën a dégg nga maanaam fitterlu dañuy gën a nekk ci neex day mujj daanaka doomu aadama fi ne yàlla sax ñi ñor fi ne ñu wax dëgg yàlla ñu néew a néew lañu
ñu bari ci doomu aadama yi fi ne adduna fëkk na leen daal adduna képp moo leen ñor ak nu seen adduna jage yàlla sax jumtukaay lañ koy def nii ngir am adduna loolu nag sëñ bi maanaam fala musiba yam yonent bi teg ci ne tey meneen mbir a ngi maanaam saa yu ñu demee ba peese bi ci marché bi maanaam nax nekk ci nga xam ne tey yow bu ñu lay peeseel kilo bi day wàññiku yow boo leen ñëwee di leen jaay nag kilo bi dañ ko yokk xam nga loolu ci balance yi ñuy jëfandikoo xam nga loolu xam nañ ni ñu ko defee yow boo ñëwee di leen jaay maanaam kilo bi day mat sëkk bu fekkee ñoo lay jaay nag dégg nga maanaam balance bi day maanaam kilo bi du mat sëkk loolu nag dañ ko wax ci peese nii rek waaye mboolem yi ni demee mboolem li nga xam ne jëflante boo xam ne ndax da ci tàbbi loolu la ñuy wax tatfiif li ñuy wax yanqusul mikyaal wal mizaan léegi nag loolu yonent bi daa wax ne buñ saa yoo ko gisee rek mu bari xamal ne balaa yàgg nañ séentu dégg nga bekkoor ak xiif ak buur yoo xam ne buuri adduna yoo xam ne dañuy nekk ci seen kaw jiite leen di leen tooñ te du ngeen ci man dara waaw mu teg ci ne bu ngeen demee ba asaka gaa yi joxeetuñ ko nga xam ne tey yow maanaam ñu bari fi ne tey maanaam asaka buñ ko war a joxe buñ ko war a génne buñ gisee mu bari rek dañ koy daal di maanaam du niñ koy joxee mooy dañ koy masala ci seen yitte xam nga tey koo waroon dimbali nga xam ne sa mbokk la nga war koo dimbali nga jox ko ci asaka ji foo waroon dem jaale fa wala kii nga dugal ko ci mbirum asaka ji maanaam jumaa ju ñuy woote nga dugal ci asaka ji xam nga xam na loolu yow joxe woo asaka xam nga sa maslaay bopp ngay def daara joo xam ne war nga faa def dara maanaam ña ngi la fay xaar nga dugal ci asaka ji xam nga xam ne noonu lañ koy toppee am na mbokk maanaam kuñ ma wax koo xam ne moom dañ ne moom daa génne asakaam yàlla def nag mu bari bi mu baree nag soxna si ne ko lii moom kenn du ko joxe mukk léegi daal niñ ko def mooy dañ ko wutal compte def ko ci léegi kuñ war a dimbali la ci xam nga loolu sëñ bi yow génne wu asaka yonent bi wax na nag saa ñu demee ba asaka moom gaa ñi génneetuñ ko da ngeen xam ne taw yi dootu bari wala bu baree du baax du dara du ñor maanaam taw du am wala bu taw amee itam maanaam bayi ma yi ñooy tax suñu borom di wàcc taw bi sax te taw boobu maanaam dana baax ci bayi ma yi waaye yéen du ngeen ñoral dara xam nga nawet yi boo gisee at yëpp yonent bi teg ci ne tey suñ demee ba maanaam kóllëre gi dox seen digganteeg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàmmatu leen ko nee na suñu borom dana jël seeni noon xiir leen ci seen kaw ñu di leen tooñ di dal seen kaw te du ngeen ci mën dara su ngeen demee ba seeni kilifa itam jëfandikoo wuñ li yàlla wax ci alquran ak ci sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na itam suñu borom dana bàyyi fitna mu tàbbi seen biir ngeen xuloo ka xeex ak ŋaayoo ci fitna yoo xam ne du jeex mukk xam nga boo gisee bàkkaar yëpp xam nga ay nit a ko def waaye société bépp ci loru xam nga boo seetee xuma seetlu mu ne bëgg a wax ni maanaam bàkkaar yi dafa am gaax gu ci ne dafa am lor ju ci ne yoo xam ne léeg-léeg du yem ci ki ko jëf day dem ci mboolem maanaam société bépp dégg nga yooyu nag mën nañ cee lim ci gàttal rek yennati mbir ci misaal bàkkaar bokk na ci li muy sabab am na yoo xam day koy sabab yow mi koy def la koy sababal bokk na ca mooy dalay xañ leeru xam-xam fi ne maanaam xam-xam ak leer la xam nga xam-xam du ay maalumaan ni rek xam-xam ak leer la goo xam ne dañuy gis koo xam ne tey ci misaal lam jàng bëriwut waaye man day am leeru xam-xam googu fi ne Cheikh Abdourahmane Mbacké bu baax ma ndeysaan xam nga moom ñeenti at rek la jàng lim jàng lépp ñeenti at la ko jàng ci majalis bi dañuy gis koo xam ne bi mu dalee jàng bi rek ëpp na fukki at maanaam Cheikh Abdourahmane yàlla defal na ko tawfeex boo xam ne man seetlu naa fi ne mosoo saa yoo fa ànd rek borom xam mag yi nga xam ne ñi tudd ay doctorat ki yëf ñu fa indi ay téere wala seeni mbind faw mu jubbanti la maanaam Cheikh Abdourahmane moom faw moom tas maanaam yàlla da ko defal tawfeex ci maanaam mën a jubbanti mu tas xeex kurise moom xanaa mu bañ la mu rus la wala kii waaye mbind moom xool faw mu jubbanti ci dara te lim jàng lépp
ci ñeenteel la ko jàng xam nga xam-xam googu maanaam ak xam-xam bu yaatu bi nga xam ne moom réew mi moom xaw ma ko fi sut waaw xaw ma ko sut ci réew mi xam nga xamuñu ko daal xam nga xam-xam du ay diplôme xam nga léegi leeru xam-xam googu nag moom loolu moom xam-xamam daa àndoon ak leer loolu dama cee joxe misaal rek waaye mën na ko joxe ci ñeneen itam maanaam xam-xam ak leer la goo xam ni mooy yàlla nag day far leer googu yi fi ne gis ñoo xam ne dañ leen jàppe borom xam waaye seen xam-xam daanaka du am benn jeexit du leen jariñ du jariñ keneen li ko waral mooy xam-xam ba ay maalumaat la yoo xam ne ànd ak leer boo gisee imaamu Shafii bis ba mu njëkkee ñëw ci imaam Malik radiyallahu anhuma imaam Malik da ko wax ne ko fekk imaam Malik seet na ne kii ku mën a mokkal la te mën a jàpp tey jàmbaar ci wàllu xam-xam imaam Malik lam ko njëkk a dénk mooy ne ko yow day gis naa ne sunu borom am na leer gum def ci sa xel ci sa xol na nga góorgóorlu daal ba leer googi bul ko fay mukk li koy fay nag mooy ngelawul ak lënd mukk mooy yàlla waaw imaam Shaafi xam nga wax nañ ne moom lu masa jàng rek benn yoon fi ne da koy mokkal am nay jamono nag nee na mu jëkkee gis ne moom mënut a mokkal maanaam lu bari day fàtte daal lu bari mu jàmbat ko sëriñam ba Waki' ibnul Jarrah Waki' ne ko maanaam mooy yàlla da nga fee mooy yàlla la yaakaar moo tax mënutoo mokkal fekk moom nee na benn bis da doon dem ca marché ba xawma ci doon jëndi mburu am soxna su ko romb nee na mu teg ko bët ca la jóge mënut a mokkal dara shakawtu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi yow nag sëñ bi da ngay xool jànkati léegi nag yow bi seet yaa ngi teg sa bët loo xam ne moom kii moom xam nga ci mbedd mi rek la dajee koo xam ne moo tax mokkal kenn maanaam da nga gis ku mokkal tey ji alxuraan sax waaye ñetti at may ko bu jógee ci daara ñetti at mu fët dootu mokkalati ndax mooy yàlla maanaam li ngay teg sa bët ci ay mooy yàlla ci bis bi kenn xamu nu mu toll waaw moo tax kon mooy yàlla li muy njëkk def ci yow yàlla na ci yàlla musal mooy leeru xam-xam la lay xañ man nga am yoo xam ni waaye yooyu du ànd ak leer fi ne yooyu du la jariñ du jariñ keneen ci misaal xam nga barkeb xam-xam ak leeru xam-xam ñu ngi ko xamee ci ni ku mel ne Cheikh Abdourahmane bi ma waxoon nga xam ne tey xool ñi jariñu ci moom ak ñi jàngee ci moom ak ñi mu jubbanti ak ñi nga xam ne tey bu du woon ak ñoom fi ne ñu doon ay salaf yi mbaa ñu doon leneen kenn xamu nu mu toll kenn xamu nu mu toll maanaam suñu classe gépp xam nga ci foofu lañ ci moom lañ jànge xam nga ak ñoo xam ni jàng nañ ci moom ba jeexal téere yi te fi ne gisewuñu ak moom ñëwuñu fi am sax ñoo xam ne ci yeneen tarixa la ñuy bokk wala ci yeneen ay salafi wala ñeneen jàng ci moom ba jeexal am ñoo xam ne fi ne dañuy jàngale waaye bi seet dañ déglu Sëñ Abdourahmane doog a jàngale li ngay jàngale am na téere yoo xam ne bu doon ak moom sëñ bi maanaam ngir nga gis ku la ci wax lu leer day jafe xam nga barkeb xam-xam boobu leeru xam-xam googu nag loolu moom maanaam la koy maye ragal yàlla la ak moytu mooy yàlla waaw wattaqullah ni ko suñu borom waxee wa yuallimukumullah maanaam ragal yàlla mooy jur leeru xam-xam fa inna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi loolu la Sëñ Tuubaa waxoon nu mu ko waxee ca kunkaati ma nee na fa inna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi mi nga bokk na ci itam li mooy yàlla sabab mooy dalay xañ wërsëg mooy yàlla day xañ wërsëg fi ne loolu imam Ahmad ibnu Hanbal ci musnad indi na xadis boo xam nee na yonent bi daana wax ne inna al abda la yuxramu rizq bi dambi yusibuhu maa nit ki léeg-léeg yàlla xañ ko wërsëg boo xam ni la tax yàlla xañ ko bàkkaar la bu muy def maanaam bàkkaar ak mooy yàlla day xañe wërsëg fi ne day xañe wërsëg bokk na ci itam li muy jur moom mooy yàlla mooy waxsha baynaka wa bayna allahi taala maanaam wéetaayu xol sa digg ak sa borom xam nga dangay gis koo xam ne tey misaal adduna sépp mën naa am adduna ak li ci biiram
bu dee lim bëgg lépp ci àdduna fi ne ci wàllu xéewali àdduna mën na ko am waaye nag teewul day am jafe-jafe biir day am wéetaayu xol wéetaayu biir woo xam ni moom la ñuy tudde léegi jàngoro ji xew nga xam ne moom feebar